بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، bokk julli di jaamu yàlla yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant buur yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne mooy borom jaami moom lépp moom yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant gu matale di seede ne moom yàlla subhaanahu wa taala moom rek yoo jaamu, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul moom buur bi subhaanahu wa taala moom dong kenn du ko bokkaale ak leneen. di seede ne suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, waaye yonent bi yàlla la. yàlla subhaanahu wa taala yónni ko ci nit ak junne warlul ci ñun ñu topp ko, topp aw yoonam ak sunnaam ak fa mu tegoon tànkam. yàlla na yàlla subhaanahu wa taala julli ci moom te selmal ci moom te barkeel ci moom te sotti waamee xéewal ak mucc ci moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon ak képp ku jaar ci seenu yoon ba keroog bi su penc. ginnaaw loolu mbokk yi, di am mbégte ak kontaante di dellu si ak yéen ci suñu jotaay yi nga xamante ne ni moom mooy ngëneel yu aju ci weeru koor ak i jagleelam ak li ci yàlla subhaanahu wa taala dëxëñ ci ay jagle ak i ngëneel yu màgg a màgg. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ak nangu ak ubbee, nangul ñu suñu koor yépp te may ñu génn ci weeru koor ak ragal yàlla ak ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala. mbokk yi, ñu ngi woon ci seen jataay yi ñu jagleel li nga xam ne moom mooy ngëneeli koor ak la ci aju ci ay ngëneel ak i jagleelam. ñu doon tudd rek yenn xereñte yi nga xamante ne moo tax yàlla subhaanahu wa taala farataal yoonal li nga xamante ne moom mooy koor. ñu jotoon a wax ci xereñte yooyu ca jataay bala weesu ne bokk na ci xereñte yi gën a màgg mooy ne jullit bi yëg gu mu yëg ne lii mi def nii ak jaamu yàlla la, daka war a sellal jagleel ko yàlla subhaanahu wa taala rek mu tax mu xam ne lii ak ibaada la. naam, tey bokk na ci xereñ tey weeru koor mooy ne weeru koor comme niñ ko waxe woon sabab la ci jaam bi am ragal yàlla subhaanahu wa taala, comme ni ko yàlla subhaanahu wa taala waxee ci laaye ba nga xamante ne ca la farataal koor: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum ngir lan laallakum tattaqun. kon yàlla subhaanahu wa taala dafa warlul ci ñun koor, farataal ko ci ñun ngir ñu jële ci ak ragal yàlla subhaanahu wa taala. kon ki nga xamante ne moom mooy woor dañ koo digal ngir mu def li neex yàlla subhaanahu wa taala ci topp ay ndigalam, ci topp yàlla subhaanahu wa taala ci ay jaamu yàlla, waaye sori ay moy yàlla, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: képp koo xamante ne ni ak kooram terewu koo bàyyi li nga xamante mooy wax ju xaraam ak jëf ju xaraam ak jikko ju baaxul ak di ñaawal jëmale ci li nga xamante ne moom mooy nit ñi, nee na yàlla subhaanahu wa taala amul aajo ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan. ci li ma bëgg a wax fii rek mooy woor du rek bàyyi lekk ak naan, waaye woor nga war sàmmonteeg ay jikko yu rafet, ay sàmmonteeg ragal yàlla subhaanahu wa taala. te ragal yàlla mooy nekk ca la neex yàlla ci topp ay ndigalam, waaye sori li nga xamante ne ni yàlla subhaanahu wa taala bëgg ko, te mooy sori li nga xamante ne mooy ay tereem. kon aji woor ji su wooree lépp luy mooy yàlla daka war a sori, mu fàttaliku teewlu xam ne moom dafa woor, sori bàyyi lépp loo xamante ne ak mooy yàlla la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digal képp koo xamante ne dafa woor, nit ñëw bëgg laa tooñ, saaga la, wala mu ñaawal jëme ci yow, wala mu lay woo ci aw ay, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko tontu ne ko man de aji woor laa. ngir lan? ngir bàyyiloo ko xel ne ko yow dangaa woor, dangaa nekk ci ak ragal yàlla, dangaa nekk ci ak jaamu yàlla. kon ki nga xam ne dafa woor digaluñ ko rek mu bàyyi wala mu téye li nga xamante ne mooy lekk ak naan, waaye mu téye lépp loo xamante ne ni lu xaraam la ci ay wax ak i jëf, ci saaga ak ci njëw, ci rambaaj, ci wax lu ñaaw, waaye mu teewlul boppam di fàttali boppam saay su nekk
ne moom day dafa làmboo ak woor kon te woor googu moo koy tere mu tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy lu xaraam ci saaga ci lu wax lu ñaaw ak ci lépp loo xamante ne nii lu aji ci loolu kon mbokku jullit bi yow mi woor xamal ne woor du bàyyi lekk ak naan rek waaye danga war a xam ne école bi nga dugg boo ci génnee ak ragal yàlla nga ci war a génne danga war a tàggat sa bakkan ci laabal ko ci yar ko ci jikkoy rafet ci ak muñ ci ak dal ci bañ a topp nit ñi ci li nga xamante ne nii lu baaxul la kon yàlla subhaanahu wa taala nee na faratal naa ci yéen koor ngir ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala kon julli bi na ànd ak sellal ba pare ànd ak ragal yàlla moytu lépp loo xamante ne nii mbugalum yàlla la ak meram ak lu ko neexul mu xam ne woor xaaj la bu màgg la ci li ragal yàlla subhaanahu wa taala ak jege woor bokk na ci li jegeel jaam bi boromam subhaanahu al mawla azza wa jalla waaye jumtukaay la bu am doole ci jumtukaay yi dëgëral ak ragal yàlla ci bakkanu doomu aadama bi ak lépp loo xamante ne da koy fegal loo xamante da koy lor waaye dak lu koy yombalal di ko giide di ko jubal ci loo xamante ne nii ay maslahaam àdduna ak alaxira moo ca nekk kon yàlla na yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii bu ñu wooree seen koor da leen di ragalloo yàlla ñu génn waaye buñ ca génnee ca koor ga ragal yàlla ga di continuer ñu taxaw ragal yàlla ba keroog ñu dajeeg seen borom kon yàlla na yàlla subhanahu wa taala nangul suñu koor boole ñu ci ñi nga xamante ne nii bind na seen koor ne nangu na yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak sadaat yàlla subhanahu wa taala yëwanal suñu mbir nangul ñu suñu koor as'alullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum ajma'in li kulli khair wa an yusliha lana sha'nana kullahu wa la yakilana ila anfusina tarfata 'aynin innahu sami'un qaribun mujib أسأل الله لي ولكم العلم النافع والعمل الصالح يا رب العالمين بارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته